salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen jaajëfal di ziare kullukum di jiital si nuyoo beeg ziar bi sëñ Mountakha Mbacké xalifa général des Mourides di nuyu ziar tamit xalifa général des Baye Fall ñu ngi nuyu gars yu baax yëpp tey nag waa Ahlou Café Mbacké ñoo fi teew fii si journée xasida bi nga xamante ne waa Fadaayil ñoo koy amal te it mu nekk loo xam ne fierté Mbacké la tey waa Mbacké yëpp di si sant bu baax tey xam ne lii moom. Luñ mat a sant la ndax dem ba ñu naan Mbacké day organiser journée xasida tey ñu yàgg koo def tey ñun tamit ñu mooy suñu 3e édition ñu siy teew wax dëgg yàlla dañ soo kontaan bu baax a baax. waaw daayira bi nag moom ci Mbacké la basé wu fii la juddoo fii la cosaanoo ñun ñëpp ay doomi Mbacké ñoo fi nekk te ñun ñëpp ñoo bokk benn koñ boo xam ne ñoo fi bokk nekk daayira bi nag bi muy juddu xañ na ay tout tànk ñoo ko taxawal muy màgg tey ba yàlla suñu borom dogal ñu tàbbi si loxoy soxna maam Issa Mbacké waaye bi ñuy judd nag moom judd wuñu woon si loxoy maam Issa Mbacké soxna maam Issa Mbacké dafa dab daayira bi te ñun tamit bi ñuy samp Ahlou Café xamuñu woon ne soxna maam Issa Mbacké am na daayira bu tudd Ahlou Café waaye tur yi ñoo dajee xañ na sëñ Touba moo waral loolu xel yi daje ba tey ñu tàbbi si loxo soxna maam Issa Mbacké waaw instant bi nii démb lañ commencé woon a segg démb ba léegi segg nañ fukki kiloy café di ñeenti mbanay café ñu ngi koy joxe boobu léegi ñu ngi koy joxe nag xañ na matagul waaye li si des moom fii ak ngoon danañ am yeneen yu ñu seggaat ndax fi mu toll nii moom waaw dañuy segg di joxe ba keroog ñuy ñaan wala ñu ñuy yeewi ñuy war a ñibbiwaat suñuy kër ndax ñun moom taalibe sëñ Tuubaa lañ fi nekkal te lu ñu bëgg rek moom la ñu bëgg te café gii nag moom wax dëgg yàlla fépp foo xam ne taalibe sëñ Tuubaa mi ngi fa teew te yóbbuwuñ fa café ak sëñ Tuubaa rek suñu jaayante ak sëñ Tuubaa dafay des te ñun bëgguñu dara luy des suñu diggante sëñ Tuubaa muy manqué ñun nag moom bu ñu ne Ahlou Café bernde la du café kese dinañ dem foo xamante ne dina laaj ñuy togg di joxe ay ñam bu boobaa tamit dañuy togg ay ñam di ko joxe café gi nag moom xañ na tur la rek si café gi ñu tuddee Ahlou Café waaye Ahlou bernde la ndax ku ne Ahlou Café xam ne bernde la instant bi ñu ngi teg café ñu ngi teg was te fi mu si kanam tuuti ñu ngi defar meew waaw loolu tamit nag ak cant lañ siy am ndax fu ñuy dem fu ne suñ ko waxee soxna si moom dina yëkkati li nga xam ne am na ko mu jox ñu ko waaye bés bi nag moom wax dëgg yàlla tey jii moom li nga xamante ne financé nañ ko ñun ñoo ko financé suñu bopp ndax parfois dañuy bañ a sonal soxna si ndax moom ay yitteem bari na te café gi xañ na fu nekk la koy yóbbu day tourné fu ne te di koy jël di ñu ko joxaat te ñun ñoo ko war a jox day xaw a métti moo waral ñun ñuy yëkkati suñu jaayante di ko defal suñu bopp waaw wax dëgg yàlla ak cant lañ si am ndax lii nii li ko wund yëpp ay ndaw lañ te ndaw moom bu xolam dara nekku si lu dul sëñ Tuubaa rek ak sant la te ñun dañ siy sant bu baax a baax ndax ren la suñu 3e édition ñun ñuy teewee lii te dañ daan ñëw rek di barkeelu di dem te ñetti at yi yëpp dañ koy àndandoo ak ñoom liggéey bi te mu rafet lool nag suñu diggante ak ñoom te ñuy ñaan yàlla suñu borom lii mu yàgg te ñu yàgg a teewee fii yàgg joxe café ak sëñ Tuubaa gi ñu ngi sant bu baax a baax nag wax dëgg yàlla di leen sant di sant jëwriñ yëpp nag di sant seen rajo bi waa Bawol Média ndax liggéey bu am solo ngeen di liggéey ñu ngi leen di sant bu baax di leen ñaanal